tàllal samay laaf yóbbu asamaan sama xol di dundu mel ni say lamp leeral sama ruu man suma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne Ramadan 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 ya habib Nangat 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 boy hele sob li ñu wor ngeen taxal kool ba dig boobu di playa boy añ lii di suñ muudu naa def la yeloo añ naaj tàng na de waaw waaye yaa ngi jàmm ah naaj tàng na de waaw xaaral ma dem xool waañoo ba xam xaaral ma jox bonay añ bi naaj na de te naaj dafa tàng man dong bi lu ma ko war a jox jaam ah moo yëpp añ ko ne daf mel ni jeex ma ne ko fii xaaral ma xool lu ma ko jox ay xaaral ma dem si gone xale seen añ baa ngi nii xam naa naaj na sax waaye gone li ñuy def ni añ waaw dong bu dul añ doo bañ dee waxoon naa la boo yekkateen añ del tibaale dongo bi maa xam ne dama daal ba tax ñu koy ci góor yi yëg dongo bi doo ko yàq bool bi dongo bi laa koy jox bàyyi bàyyil bool bi xam naa ne ma barke maam Seydou Ba ci ne laay jël jox ko dongo bi waaw baax na loolu ndox li tey moom laay jël jox ko dongo bi te siis gi di ko bàyyi boo yaakaaree nu bëri si kër gi doo ngay lekk dana leer te doom bi bàyyi ndaay ba baax boo yaakaaree nu bëri si kër gi doo nga lekk ba nga xam ne doom bi bàyyi ndaay ba baax bi dem am xool ma sa yaa ngi may bàyyi xel yaa ngi koy jox suñu ndogu li wante bu la leeree ngoon doon ndogu gone yi si kër gi doo waru ñoo lekk kii daa bàyyi ndeyam ak bàyyi bëgg lu mu xam waroo di jox gone doo ñu lekk nga bàyyi jaaxal si yow yow kañ nga bàyyi dóori donga ba tax tey nga fonk donga yi yow wàññi sa gàllaaj ñu jom la yow kenn dina la xew yaax moom yow lii lan la lam lam suma yaa yaale lam yaa lam lam suma yaale lamu lam lam yàlla ko may waaw booy ñu am jàmm Kera ñun dañ lay gën a réussir kera bi ànd ñun tey ñu demee si booy ba tey booy kenn ñëw ñoom la sant ñoom lay gërëm ndax keroog depuis ñu nekkee sa koñ bi rek comme ni jàmm gars yi dañ ñaan sonal waaye keroog bi la gisee boo wax ak yow nga dem wax ak ñoom ba léegi defuñu dara ñoom la sant ñoom lay ñaanal man sama rak fii néew gone lay may gis wala kere bi nga gisee booy leen néewal doole dama ñëw foofu daa leen kaaga dama noonu fu ma gisee ñu néewal doole dama si def sama doole su dama leen jàpp samay rak rek man fii néew gone lay may gis waaw da ngeen bàyyi xel nag da ngeen bàyyi ma ñëwee doon yéen waaw yaay léegi doodoo ko rek kin na wax na ma lépp nee na ma léegi yaay moom kum xajam muus da lu ko waral nga tox mu bon bi nga nekkee ki ne war a wax loolu moo ko waaw waaw man maa ko wax loolu dafa jot nga bàyyi si tux mu bon noonu te roy si nit ñu baax ñi loolu laa bëgg. yow xam nga ma sama temps booy ba léegi damay tux weeru koor sa raw si am problème dama yàq bu dog jot bu dog jotee pour laay dogee. waaw yow tey waxoo fi dara waxi ci doo mun a wax. wax na la dëgg yow mii góor jaaj man nga kii yaay kilifaam am na lu mu war a bañ loo xam ne yow nii sax yaa ko waroon a bañ mu daw mais yow waroo toog nga ñëw moom mu ñëw di la yenn ndax mi ngi nii mu rootu nit fu mu
génn ñaaw sa jëkkër yi bandi la bu tuxu du xam kenn bu mandi du xam kenn loolu yow war nga ko bañ doomi jàppal ma yor mi ngi nii root lit nërgulu kenn xam te bi koy jële ci waa juróom comme jamaaral la yow nga ñëw gisuloo ko ci naw rek moo tax mu mel ni mel fu mu génn ñaaw jëkkër yi maa nekk am bi loolu war nga koo bàyyi sax yow saa fay bandi yi nga war a teg loolu dafa jeex weeru koor fi la ne da cee war a réagir bàyyi lii ngay def lépp man nag samay wax ci bàyyi ak jigéen ñi loo ko jàppoon benn bay ba nga yokk ci xarit nag lii rek lay jëriñ. wax na dëgg weeru koor ci leen ne da nga war a delloo sa xel ci yàlla lépp loo doon def si lu bon rek nga bàyyi ko def lu baax ndax adduna bi dem na ba pare. non kay wax nga ma dëgg quoi ndax gis naa comme ba ma tàmbalee léegi ma xaw a xam sama bopp lak jàpp xaasi lakk rek mu benn sens. noonu la fa demee nag xarit nag lii rek lay jariñ ndax ki ne bi ba nga koy bëgg maa ngi yow ànd su ma gisoo lenn loo xam ni jëmul kër naa la ah góor da bàyyi nga tekki sa tànk kii mooy loolu noonu boobu xarit nag ñaari nit bu dee ànd ndax depuis temps ba ne xale ba léegi man a yow ñooy ànd si ay comprendre bu lay néewal doole ma def sama doole kon nag soo demee ba kii nag ñëw di wax ci man naa ma góor lu si néewu damay taxaw wax la ko ndax moom mii boo si gisul woon lu si néewu da ngay ñëw ni ma kii ne mii nangam ndax maa def ba sa bàyyi am confiance si man may ma ko may la ko ndax man kon nag dangaa war a delloowaat sa xel ci yàlla lépp loolu nag suñu bon rek nga bàyyi ko. Abdou Gueye yow keneen mi amoo seen fay mais nag lépp lu ma def si bon pare naa pour bàyyi ko mais man nag maa ngi leen di baal ah instant bii li ma weesu laay rëcc mel ni sama kanam. parce que amee nañu aar. ah xanaa gën a góorgóorlu rek waaye ñun de jàppaluñ la dara.